Écoute sur jërë ngeen jëf mbokk yi jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen sant di leen gërëm di dellu di rafetlu ni ngeen àndee ak programme yu rajo Futur Média di ko ànd ak ñun ci xalaas bala ñuy sori nag di baalu ñëpp ak di wax ñëpp déwénati di ñaanal ñëpp koor gi ñu dugg ci jàmm génn ci ak jàmm sunu borom fay ñu mboolem loo xam ne ñu ngi ko ci séntu rek ci jàmm ak salaam di baalu ñëpp ak nag nuyu sama waa ji passe partout nekk kon ci réalisation bi ñëw ci xalaas ak ay éléments yu yéeme ci kanam tuuti di ndéggandu kit Ababacar moom it mi ngi ci yoon bi war a ànd ak moom ci xalaas jaajëf Abdoulaye Diop jaajëf Maïssa mais jaajëf également Aliou Ba ci production bi waaye jaajëfal it partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci xalaas bala ñuy sóobu ci xalaas yi en attendant Ababacar di ñëw di ñu fekk si gën ñuy gërëm bijouterie La Rotonde bokk ci partenaires yu xalaas yi sponsor ci émission bi di xalaas di wax ne bijouterie La Rotonde ku ci soxla information wala nga bëgg a def sa ay commande bu la neexee mën ngaa dem rue Amadou Assane Ndoye immeuble La Rotonde fekk leen fa ñu ngi ci rez-de-chaussée bi wala nga woo leen foo mën di nekk ci réew mi ak ci bitim réew ci numéro téléphone yi di 33 842 65 95 33 842 65 95 wala ci 77 348 96 96 wala ci 70 639 60 60 ñu remercier également beneen partenaire muy savon créole nga xam ne dafa am carotte miel ak citron di saabu bu baax un savon gommant un savon unisexe efficace lool nag ci tàggale la ak ay boutons acné ay pores dilatés ay taches noires ba ci peau grasse loolu mooy savon créole disponible également partout au Sénégal boutique buy jaay produits cosmétiques bu ngeen fa duggee laaj leen ko savon créole muy carotte bi di miel bi di citron wala bu leen neexee ngeen woo leen ci 33 822 99 17 wala ci 77 516 93 49 77 516 93 49 ñu gërëm waa Optique Vision Plus Sénégal borom lunette partout et pour tous di leen ñaanal jàmm seen njëriñ ci réew mi kenn dootu ko laajte foo mën di nekk ci Sénégal soxla ay lunettes yu baax Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci seen wet di leen ci gunge di leen jaay yu baaxee ci qualité bi gën njëg yu yomb Optique Vision Plus Sénégal c'est numéro téléphone di 33 821 54 57 wala 77 479 63 38 ñu jeexale ci sponsor yi xalaas yi ak sponsor bii di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñi indi gamme bi nga xam ne moo di vite fait di gamme bu am njëriñ lool gamme bu baax lool ci dundu doomu aadama gamme boo xam ne kër gu mu dugg feeñ ndax ya ca nekk gamme vite fait ngeen soxla ci woote leen ci 77 555 11 11 wala 77 806 15 19 wala ngeen dem fekki leen ci marché HLM raay bi wala ci Tilène wala it fu ngeen dugg ci réew mi rek boutique bu ngeen dem laaj leen ko lu ngeen soxla ci produit vite fait di ngeen ko am gërëm partenaires yi ñu doon àndal ci xalaas ànd nag ak sama waa ji Ababacar ñu ngi soog a yegg si ñu bàyyi ko mu installé wu ñu ànd ak moom sama waa ji maa ngi lay siyaar. maa ngi lay delloo siyaar. baat bi ñëwagul ba léegi. xam nga damaa feebar de lii de yow rek ko mën ci man. lii de yow dong ko am mën a am ci man. wéeru ma di ñëw. waaw ndey baat bi de maa ngi dégg bari na ñu ci lam-laamee de. ñii nee nañu tëjtal saison bi la ñii nee nañu man daal mais nag yàlla may jàmm. yaay nit ñi de loolu lañ lay jiiñ. loolu lañ lay jiiñ de. feebaree gis nga ak sama waa ji passe partout. waaw passe a ngi noonu. ñëw na ëndaale nag ay xalaas yu yéeme de. waaw. ñu sóobu ci xalaas yi. ayca waaw mais déwénati Ababacar. déwénati Ndiaye fii ku ci war a baalu àq man ak yow. nañ waa Ndiaye nañ baal. non man baal ma àq. baal ma baal la. baal naa la bu baax a baax yàlla boole ñu baal. amiin waay baalaale auditeurs yi ak internet yi. amiin waay nañu ñëpp baalaale ma sama baat bu dee bii. waaw may wax mu naqaree dégg maa ngi leen di jéggalu lépp ci koor gi. xalaas bi ñuy tàmbalee. paase ko fi indi. lii benn affaire bu doy waar la benn femme la boo xam ne Maam Tisbe Fall la tudd Maam Tisbe Fall femme bi dafa xëy yóbbu ay doomam école dellu këram solu préparé pour war a dem banque déposer jëkkëram xaalis bu fa jugee dem liggéeyi ba mu départ ci kër ga eggul banque ñibbisi waatul demul fa muy liggéey démb ci heure bi ba tey ci heure bi mbokk yi xamuñu fan la ñu nekk te nag pas parce que dafa àndut ak xelam de parce que yónnee ma photo bi ma woon ko Aba mu gis femme bi ñuy wax ànd nag xelam waaw ànd nag lu raw xelam déglu sama rakk daal moo réer depuis démb te Maam Tisbe Fall la tudd moom mu ngi dëkk Fajaa la dëkk
dafa xëy démb yóbbu doomam mi école war a dem liggéey mais dafa amoon na waroon jaar banque parce que dafa am benn xaalis bu mu waroon déposer ex jëkkëram papay doom it waaw ñu toog ba ay 11h ay collègue am mu woo yaay ji ne ko ni xanaa tis bi dafa feebar comme que moom dafa asthmatique xanaa tis bi dafa feebar ñëwul ba léegi yaay ji ne dafa waroon jaar banque de dafa waroon jaar banque ay 2h yaay ji woowaat ko boobu ba léegi mënu ñoo fexe ba gis ko dem nañ si hôpital yi dem nañ police papa ci c'est un ancien gendarme fu ne activé nañ ko lu ne def nañ ko mais daal ba léegi nii kenn gisu ko fu ñu dem ñu ne mu ngi si loxoog mu ngi si léeg mu ngi si laag te moom dafa di xale boo xamante ni wax dëgg yàlla amul jal-jal ku ragal la moo gën a ragal suñu kër daanul def yi amul problème mu xel dara dalu ko dem ba léegi nag ñu ngi koy wër nañoo wër bay bëgg a dee mais gisuñu dara ku ko gis nañu si dimbale ngir yàlla war a suuli yaayam jaaxle na ñun ñii jaaxle nañu ay doomam jaaxle nañu waaw dara dalu ko te amul problème mu xel dem nañ ci hôpital yi fu ne dem nañ fa mais gisuñu dara suñu waa kër dem ba léegi wër nañu hôpital yi dem nañu police fu ne dem nañ fa maam kis de Fall la tudd wër nañu fu ne jëkkër ji nekku fii nekk ex jëkkëram la sax parce que divorcé naa moom nekku fi mu ngi extérieur ak yooyu waa police ne il faut mu am 48 heures comme que nit ku majeur la ak affaire yu mel noonu jéem nañoo localiser téléphone am dafa fay démb ba léegi te yaay ji nee na téléphone da ko ñu fanaanee chargé donc pourquoi téléphone bi fay ak affaire yu mel noonu démb daal la xëy dem yóbbu doomam mi école dellu si war a liggéey parce que moom yaay ji LONASE la nekk léegi moom moo remplacé yaay ji daf la traité moom mu remplacé yaay ji war a dem liggéey ex jëkkër ji dafa am ak xaalis boo xamante ni moo koy récupérer chaque fin du mois su ko defee jëkkër ji ne ko dina si jël temps pour dundam ak affaire yu mel noonu li si des mu dem déposer ko si compte ak yooyu banque ba dem nañ fa vigile bi nee na xàmmee na ko daan na ko fi gis mais gisu ko fi xalaas xam nga ñii disparition xamoo ci lu ñu yendu xamoo ci lu ñu fanaan tant que seen mbokk mi gisuñu ko seen xel du dal léegi nag passe da nga ma leen di laajal est-ce que ñun am nañ autorisation wane photo bi dugal ko suñu plateforme yi amaana kii bi dana gën a gaaw ndax bu jàllee xalaas RFM l'officiel wala RFM l'officiel ak yooyu dana mën a gaaw a feeñ mais affaire bu yéeme la. man dama doon xalaat ni sax stress mën na ko def mais lii moom disparition la. ba par contre nag daaneel na ci wax boo xam ne xëy na nit ñi bàyyiwuñ ci xel mais lu jar a bàyyi xel la nee na mook jëkkër ji nekkatuñu dañoo divorcé mais bu weer dee dafa am xaalis boo xam ne jëkkër ji da koy jot femme bi da ciy jël li mu war a jël. li mu war a dundee li des mu déposé ko. xam nga loolu lu koy maye relation bu baax. moom mooy maye loolu. maanaam ñaar di ànd ba yàlla def àndatuñu mais ñu garder relation. Ndiaye mën ngaa sëy ak nit ba am fu ngeen toll du ngeen sëyati mais mu nekk sa xarit. jërëjëf mais malheureusement fii Sénégal ñaar ñuy sëy ba sëyatuñu kenn ku nekk la ngay yéene sa morom mooy mu dellu gannaaw. loolu nga koy yéene mu dellu gannaaw. ba ñu ne way waru fi woon a jóge wala daf ma fee bàyyi xamoon na ne maanaam kenn ku nekk heure boo xëyee bu dee ku góor ki yaa ngi xool ndax ku jigéen ki dellu na ginnaaw est-ce que la nga ko mën a loon mi ngi koy mën ba léegi bu dee ku jigéen ki mi ngi xool ndax ku góor ki mu doon nekkal dafa dellu gannaaw wala dafa avancé mooy indi noonoo gi. loolu yëpp grâce à Boy Niang mbër. Boy Niang mbër. waaw loolu mi dëggul ci. moo ne bu jeexee rek jeex na. loolu non Boy Niang loolu Pape Diouf. Boy Niang la. ah bon wala Pape Diouf la. am na ci ñoom ñaar ku ne bu jeexee rek jeex na. en tout cas Pikine daal la jógee. bu jeexee rek. Boy Niang loolu Pape Diouf en tout cas man nag ci Pape Diouf laa ko déggee mais daal nañuy rafetal diggante yi te ñu dimbale ñi ñu gis femme bii. kii beneen femme la boo xam ne moom dafa am luy dox ci yaram bi. nekkul ci jàmm de. te bu yemoon dox ci yaram bi rek sax xëy na ñu ne wuy ay rab la ak munta jàll xalaas ak yooyu mais day dox ci yaram bi ba am nu mu koy def. maanaam dañoo nekk ci koor tey de bés bu njëkk bi du ma def li gën a difficile ba heure bi ma di ko yàq. day ci yaram bi lay dox ba am nu mu ko def. waaw Aba gis nga bu fekkente ne sunu borom nee nañu ci li borom xam-xam yi wax mooy weeru koor weeru promotion la ñun ñi xëy di def revue de presse Illimix lañu war a am. dafa metti neexul de neexul de. yow di non yow xam nga yaa ngi ci wax ji mais di lire dëgg la de di lire ñaar fukki journée ak lu teg. yow war a jàpp sa bopp. ñaar fukki journée ak lu teg xam nga sax bu fekkee du koor mën nga sax te terme su café Touba nii. teg sam ndox nii. ngay mos lu tàng wala yàlla suturaale nga am say beñe teg. yaa ngi dégg loolooy nos bi. mais bu fekkee yëpp dafa xëy dañ. sutura yàlla mooy beñe. waaw. yàlla baax na.
ñu déglu femme bi. 2019 daal maa ngi traîné ak lii nii temps bu nekk di dox sama yaram bi daf ma sonal trop sax day dox sama yaram dafa dem ba gis sama vision bi normalatul fa dëgg fa yàlla sonn naa lool surtout ci sama awra bi day ñu bëj sama awra bi di fa lii sonn naa trop des fois sama awra bi day jékki-jékki mel na lu duggaat di dox sama yaram bi daf ma sonal trop amul fu mbàyyi ci sama cër yi nag yaram bi bopp bi nopp yi yëpp fépp la kii ba surtout ma vision bi moom laa gën a tiit bëti laa gën a tiit parce que ba dem ba vision bi normalatul nit mun na ma ñëw ba kii di ma ko xàmmee xanaa soit baati rek laay mën a xam ni kii di way wax wax dëgg yàlla bëgg naa ngeen dimbali ma lool te yàlla tax ndax tamit kii ku ko muy dimbali rek du ko àggale xam naa sama benn tata doon nu ma dimbali ci sama bëti mais dafa jékki-jékki rek waxatul lu ci jëm mu ngi des fois man maay dajale yenn su ma amee lay xaalis su ma amee xaalis bu ma dajale dem jënd sama tuufaay yi nga xam ne moom ñu bindaloon ma kii yaatu ko du ma dégg ñu ne lii kii bët ma def ko sonn naa torop ñu ma ci daan jàppale ñëpp mooy loolu fii kenn waxatul la sa jëm kenn waxatu ci sama frère yi ma ci doon jàppale sax pour wàllu ordonnance bi analyse yi ma waroon def kenn waxatul la sa jëm hôpital lañ ma bindaloon sax ne ma naa def scanner lu ma am mu jigi ci garab lay yem léegi damay dem di jënd ay kii plante yi am na benn plante bu may jënd di ko naan man daal damaa bëgg ngeen dimbali ma ngir laayi waru suuli ndax sonn naa lool ba pare damay gis paa bu màgget paa bi daal occupé na sama vision bi dama koy gis bu ma tàqali ko ak moom dama koy gis sonal na ma trop te en plus ku ma liyante ba mu wax waxu mariage du ma ko déggati man sonn naa du ma ko déggati famille bi noonu damay jékki-jékki nit mel na dama koo def dara wala ma dama ko wax dara dañuy jékki kon ma ginnaaw affaire bi metti na ma trop yéen waa Xalaas daal ginnaaw yàlla yaakaar naa leen ci bëgg naa ngeen dimbali ma rek te yàlla tax amul fu ma demul faju amul fu ma demul damay dem ba benn instant ma découragé si sax si affaire wàllum faju hôpital maa ngi fay jaabante dama ko am na fu ma doon def traitement bëri tamit noonu damay dox nii di tañaxee ni gis-gis bi moom mooy loolu bi surtout ma vision bi daal moo ma gën a soxal moo ma gën a ñor daal nii na ma lool bëgg naa ngeen dimbali ma te yàlla tax ndax ay jamono da nga nekk xam nga boo nekkee ci yenn kër yi mooy loolu kër goo xam ne nii doy na waar trop surtout sama bëti bi may soog a attaqué yàlla xam na ne dañ may tegal ay baani pour bu mu ñëwee faqastalu ci wala ay xeer mais rek yàlla moom mooy suturaal suñ ko lii rek suñu borom subhanahu wa taala daf mooy suturaal côté boobu wax dëgg fa yàlla li muy dund metti na loolu bëgg naa ngeen dimbali ma te yàlla tax ñu dox ci sama jëmm yi sonal na ma lool tumaa ci sama kii bi daal bu mu defee tuufaay bi da ngay gis mu wàcc bu wàccee ñëw ci doxali wàcc dem si awra bi nag wala bu ñëw jékki-jékki ne tag ci bopp bi li ko defee nii des fois damay jékki-jékki sentir ne lu sa ne genre tànk yi dama koy sentir nii sonn naa trop ci sama côté ween bi tamit dina fay kii. dégg nga nee naa la bu doon luy dox ci yaram bi rek xëy na mën nañ koo digal ñu ko faj wala ñu yim ci wax yëpp fi mu ne fi lay jàpp yëpp ak ni mu koy dikkee xalaas a ngi ci. rab da koy def de. ran ci rab waaw mën naa nekk. mën naa nekk mais da koy def de. ñu ñëw ci beneen ñeneen ñoo xamante ne ji Aba moom it ba tey ci bagage yi paas yi la rek xale bu jigéen bii ngay waaj a dégg. moo yaayam sonn nañu lool. mais kii romb Ndiaye. waaw bu dee am na ñu ko mën a dimbali nañu woote ci numéro Xalaas yi. waaw kay 77 150 17 17 wala ci 76 177 17 ñu jàppale leen xale bu jigéen bii Aba. yaay ak doom la. waaw kay xale bu jigéen la bu nekkoon ak yaayam ñuy jug ko daanu yaay ji nag dafa feebar muy góorgóorlu ba seen nijaayu xale bu jigéen maanaam frère yaay ji proposé ne ko nañu ñëw dëkk si ci kër gi. ndeysaan. ndekete fa la seeni problème di tàmbale. waaw ñoom ñu ne sonn nañ de. xam nga fu mujjee ak ñoom. nijaay ji génn leen kër gi parce que nee nañu mënuñoo dëkk ak jabaram ci nettaleem nee na ci am na bés boo xamante ne ji ci jumaa ji lañ fan ci jàkka ji lañ fanaan ba bët set mook yaayam te yaay dafa feebar. paralysé déglu première partie bi. nekk sama yaay fii Dakar sama yaay Thiès la doon sëy léegi bi sama papa gaañoo comme benn doom bu jigéen rek la am muy man mu ànd ak man ñëw Dakar bi mu ñëwee ay kër frère am ñooy fi waaye nangu fa woon a dem ndax boo waxee daal ah mbokk léegi daal mooy loolu bëgguma dem kër kenn di ko sonal mu lee chambre am bu 40 000 ñu nekk ci man ak moom sama yaay bu xëyee day dem fóoti ji man ma ut sama nettoyage su ma xëyee damay dem liggéeyi man tamit nettoyé ji su ma wàccee am na feneen fu may jaar togg nettoyé wàcc su may ñëw tibb sama reer ñëwaale ñu nekk ci noonu ba sama yaay nag
tension daaneel ko daaw bi mu ko daaneelee mu sonn trop ba mujj mu jàpp benn côté bi def ko genre AVC ba mu teewaale làmmiñ bi mënul wax ci noonu su ma xëyee dama koy bàyyi ci chambre bi dem liggéeyi su ma liggéeyee mujj ma bàyyi beneen liggéey bi su ma demee nettoyé ji fajar gi rek damay daw ñu gis jëndal ko ay garabam su jeexee di ko toppatoo di liggéey di waaj ñu nekk ci suñu jaam ci noonu nag sama nijaay yi nit ñi ñuy dégg ñu naan dañuy dégg nit yi naan dafa bàyyi jarbaatam ak yaayam fatuñu leen ñuy tumurante seen kër yi yaatu na mënoon nañ jël seen jigéen bi fat ko léegi ñu ñëw ne dañuy jël sama yaay indi ko seen kër sama nijaay jël suñu yóbbu ñu këram bi mu ñu fa yóbboo man su ma xëyee damay toppatoo sama yaay defar léegi tegal ko ci wetam indil ko garabam jànk bi fa nekk mu ne waax yow sa yaay boo xëyee da nga koy defaral ndékki mel na ñun boo ko fi bàyyi duñ ko defaral ndékki ma ne ko noonu dama leen a bañ a sonal rek mu ne ma baax na amul problème di ko defaral ndékki moom yàgg sama jabar nijaay ne ko noonu bu ko defaral doomam bu xëyee na ko defaral ndékki su ma demee liggéey ji fajar gi su ma ñëwee damay fekk sama yaay parfois du ndékki bu leen di woo duñ ko faale même ndox bu leen ko ñaanee duñ ko nangoo may bu bëggee tuur ndox duñ ko naan benn bis dama wàcc ñëw fekk fi mu toog ci fauteuil bi mu toog la def li mu bëggoon a def yëpp parce que neen dafa woote ñaan pour ñu indil ko siwo bi jàppal ko mu tuur ndox ñu bañ ma demaat ñëw encore fekk ñu jël ay garabam yi mu war a naan nga xam ne bu ndékkee da ko war a naan bu ko naanul day am problème ñu jël garab yi sànni ko si kaw armoire ma ñëw fekk sama yaay sonn ba wéeru ci fauteuil bi di waaj a daal ma ñëw ne ko yaay lan la mu liyaar ma ci loxo yi mu ne ma sama garab lañ sànni ci kaw armoire bi ma am ak ñoom problème ñu xuloo waxante lu nekk sama nijaay wàcc ñëw lan la ma expliqué ko mu ne ma loolu jarul xuloo ndax yëfu xale la ma ne ko déedéet parce que xale ñii nii ay magu jëmm la kenn ki toll na ne man keneen ki tuuti laa ko magee sama nijaay daal ne waa baax na bu leen fi indi ay problème yow yéen a ngi ni nekkoon ci situation bu débordé ma indi la fi yow ak sa yaay nga war a muñ ba am leneen nga nekk fi di jotee ma ne ko man tonton mosuma fee lu nekk la ñuy def léegi sax parfois duñ ñu may te du ma wax dara mais lii nii du ma seetaan ñoom ñuy souffrir loo sama yaay ba ma njëkk a ñàkk bu ngeen xamoon da ngeen ñuy indi fi ba pare di souffrir loo sama yaay ngeen bàyyi ñu toog ci suñu chambre bi ñu toogoon parce que sama yaay foofu noonu bi mu fa nekkee wéroon na dara dalu ko woon même bu fekkente ne amoon na problème sax terewul woon maa ngi ko doon toppatoo bu baax même bi ñu nekkee man ak moom kese ci benn chambre xëy na tumaranke woon nañ di amuñu li ñu war a am yëpp mais terewul boobu la gënoon tane parce que dinaa yeew fexe ba mu saw dinaa fexe ba mu ndékki fexe ba mu naan garabam kër gi ñu dëkk ki ñu jàkkaar looloon chambre bu mu def ma ne ko comme yow doo liggéey ci kër gi ngay toggee di jaay sarax ma boo toogee mu yaay yëral ma mère bi xool lu mu def mu koy xoolaal ñoom ñu jël ñu yóbbu ma sama kër yóbbu ñu sama kër nijaay ak sama yaay ba pare di ko souffrir ndoo bari ci dem bi ñu jëlee garabam aj ko nag si kaw armoire bi ma ñëwee ci jote boobu jote sama jabar nijaay mu ne waaw ñun dañuy génn wala moom mu génn parce que dañoo ñëw fii di ko indil ay coow ne sama nijaay lii yëpp waxoon naa ko wax naa ne man aw ma joxu di nekk di buux ay photo yeeg di jàppal nit muy tuur ndox ak def doomam la toog yor ko sama nijaay ne ko peut-être moom bu toogee du am ko jàppale loolu moo tax muy liggéey ci noonu jabar ji xataraayu ci kër gi ne dañuy génn. nga jabar ji xataraayu ci kër gi ne dañuy génn maanaam jarbaatu waa ji ak yaayam foofa nag fa la xoolee gis nga Aba ki nga dégg muy wax mi mook yaayam kenn gënu leen soxla ndimbal jamono ji ndax yaay ji feebar na mag la amuñu fuñ jëm sësul ci kenn bi jabaru nijaay ji ne mënut a dëkk ñoom dañuy génn fa la problème yi commencé nag déglu la ñu génn man ak sama yaay ma jël sama saak sama bagage yëpp mi ngi foofu parce que attanu ma ko woon ma jël sama saak defal ci sama yaay quelques yére def sama quelques yére ma buux ko ñu génn dem ci mosquée bi nekk ci côté bi ñu toog foofu noonu foofu la maire bi fanaan ma lalal ko dara mu tëdd ci biir mosquée bi dama toog tiim ko ba ba set nelaw ma moom ci boppam nelaw bu toogee ak yàgg bu yëkkati bopp mu ne ma tëddal tuuti ma ne ko mënumaa tëdd yaay di nelaw fii ñu tëdd wóorul foofu lañ nekk ba fajar bi ñu xëyee boutique bi nekk à côté moo tijji kooku sax moo ma jox sa numéro moo ne man de sa problème bi parce que dafa ñëw pour moom dañuy yalwaan mu ne ma soxna si kii dafa sonn est-ce que doo ko yóbbu mu noppalu après bu xawee tane nga indi ko ma ne ko yalwaanuñu de dañu amul fi ñu nekk dañu génn fi ñu nekkoon ci la meree mu ne man yoroon naa numéro waa RFM yalwaanu ma de suñu nijaay moo ñu jëlee suñu chambre man ak sama yaay indi ñu këram tee ñu fa quelques jours pour nit ñi ne moo ñu jàppale jigéenam ak jarbaatam te xam na ne jabaram nangu ñu dëkk ak kenn ñu dëkk fa génnee nañu ñàkk naa chambre bi ñu dëkkoon
maa ngi nii mënuma dem liggéey parce que mënuma bàyyi sama yaay ci mbedd mi di liggéey garabam yi nii naan léegi mu jeex te man chaque fin du mois même bu dee dama koy jëndal garab yi double sax ma teg pour mu bañ a jeex diggante bi pour ma bañ a ñàkk xaalis dama koy def damay fayeeku su ma jëndee quelques bagages yu ñu lekk teg ci néeg bi jëndal ko bagage am jëndal ko moom ay garabam presque du ma deseeti dara parce que naa di sa chaque jour 4 heures du matin laa yow dem nettoyer di bureau ay 7 heures ma retourné ñibbisi waat ci kër gi wala ma jàdd dem toggal keneen wala ma nettoyer keneen pour bu fin du mois jotee ma am loo xam ne naa si mën a fay chambre jëndal ci sama yaay garab ñoom moom moo ñu indi këram ba pare teewuñu jamono toroxal ñu man ak sama yaay génne ñu sama yaay fanaan ci mbedd ba ci koo xamante ne da nga paralysé boo ko xoolee sedd bi daf ko sonal ba day lox garab bi ma jox sa numéro mu ne ko kii defal loo man nga woote ñaan ndimbal ñu may la parce que sa yaay mi mënul yàgg ci mbedd bi bu doon sama jëmm kese damay dem ba ut liggéey ma fanaan foofu ba keroog may am lu ma jëlee waat chambre mais mënuma sànni sama yaay ci mbedd bi dem di liggéey mënuma ko dégg kenn parce que maa koy defal lépp te fi ma toog nii yoruma man loo xamante ne damay demaat jël chambre di fa dëkk sama yaay ñu dimbali ma ngir yàlla ku ma mën a jàppale te yàlla tax ma amaat fu ma dëkkal sama yaay ba mën a dem liggéey ji loolu laa bëgg. tey lan def ñetti fan ci mbedd bi barki dem bu tane woon na parce que barki dem borom boutique bi tëjul dana ma du ma tëj damay xaw a wàcce porte bi nii nga dugal maire bi mu jéem a tëdd noonu ma dugal ko waaye tey dafa teel a wàcc dem fi may waxee yow maa ngi nii toog ci mbedd bi dama sedd ba xaw ma lu may wax loolu moo tax tey lañ fi def ñetti fan su yeneen mbokk yi xaw ma yëg nañ xaw ma yëguñu kenn rek laa waxu ko muy sama beneen nijaay bi mu ne ma d'accord maa ngi woo sama nijaay bi nga xam ne moom lañ jógee këram mu ne maa ngi koy woo ñu xool nan la ñuy def su fekkee dinañ am solution bi ma waxee loolu ba léegi nag woowaatuma am naa doole bu ma liggéeyee xale laat mën na maa liggéey am naa jom liggéey sama yaay yaruma si ñaan mosuma taxaw ma ñaan nit su ma amoon fu ma dëkk ak weeru koor bi ma dëkkal fa sama yaay moom bu dee jël garabam normal lekk ba suur amul benn problème fi mu nekk su ma xëyee xëccal ko si woom tegal ko bu bëggee def dara mu def dara bu paree jël ndekkeem ndekki dama koy lalal defal ko yëpp tegal ko ndekkeem lalal ko matelas bi mu toog su ma demee nettoyage ji su ma ñëwee sa kër dama koy fekk ndekki na ba naan garabam toog. metti na de. gis nañ ko dimbali. seen waa kër yi muy wax am na ñu ko yëg am na ñu ko yëgul na fexe ba ñëpp yëg ko. non fi mu ne moom ñëpp yëg na ko. na fexe ba ñëpp yëg ko. waxuma la waa kër gi waaye waa réew mi sax yëg na ko. waaw ki soxla na ndimbal. nañu ko dimbale. jaay wut foofu fanaan priorité la. ci ay nit yu dund. billaahi te moom ñaar la boole. feebar war a faju war a am fu mu nekk. dëgg la de. même buñ ko deful ngir xale bu jigéen bi nañ ko def ngir maire bi. dëgg la de. fii Sénégal koo gis am nay mbokk. dëgg la de. nañu ko dimbali. dëgg la de. xaw ma lan la war a mën a def ba nijaay ji génne leen mais ça ne se justifie pas. jaay nag gis nga lu kaa au pire des cas doguma la de bu fekkente ne gis na ne bu noogee ci kër gi histoire la fay indi na góorgóorlu wutal leen fu ñu nekk mais bu mu leen bàyyi ñuy nekk ci mbedd mi. yàlla na yàlla niit ba ñu am fu ñu dëkk mais gis nga lu kaa critique bàyyi xel ni ci koor gi duma liggéey heure supplémentaire. 10 heures jot na. nga wax 10 heures rek te 19 heures la ñu war a ndog. 10 9 heures de temps encore à gérer. Ndiaye gérer le temps bi nga romb bul gérer temps bi des. 77 150 17 17 ku bëgg a jàppale femme bi wala nga am ay xalaas rek jokkoo ak Passepartout. aja jaajëf. Optique Vision Plus Sénégal